aci jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi rek maanaam xew-xew yu ñuy gis ni ci jamono yi mi ngi xew ci biir Richard Toll muy sàcc yi ñu fi nemmeeku dugg ci palaasu jàmbur dajji ko jël alalam kii nag kenn la ki nga xamante ni li ni mel da ko arrivé démb ci guddi yi muy Lamine nekk fii ci Ndiaw Lamine gannaaw bu ñu la nuyoo cas bi naka la demee. gannaaw maa ngi lay nuyu Alpha bu baax a baax di la sant aussi di la gërëm bu baax a baax sa teewaay fi bien vrai que dama lay remercier bu baax a baax ndaxte ba nga dégg affaire bi métti na la trop nga déplacé wu ñëw ba fii man nag affaire bi dama tëdd nelaw ñu woo ma téléphone bañ ma wooyee ni ma avant ñu may wax place bi sax place bi nañ ma njëkk a wax bi nekk Ndiaw ñu ma Lamine sa place bi dajji nañ ko fekk kenn waxaguma place bi quoi après noonu ma gaawantu jóg ba ma ñëwee si yoon bi ba may ñëw ñu waat ma beneen waaye waat ma ni ma sa place bi aussi dajji nañ ko mais ba mu fi ñëwee gis aussi ñu dajji kanaar yëpp ba mu ñëwee ma dugg ci biir ba ma duggee ci biir aussi même kii bi wéef bi bureau wéef bi aussi dañ ko dajji waaw dañ ko dajji mais bañ ko dajji aussi ba mu duggee ci biir bien vrai que li ñu fi jël moom mën naa wax ni loolu matul dara quoi mais am na lu ñu fi jot a laal mais loolu du dara ndaxte loo xam ni moom ñu liggéeyoon démb moom la ñu jot a jël ak benn kandaane boo xam ne mu ngoon fii ci biir lu fi nekk à valeur de 35 000 loolu la ñu jël ak loo xam ni tamit benn kii ci kees bi la ne woon aussi loo xam ni ay 10 000 lay nekk loolu lay tombel daal loolu daal laa xam ni moom loolu lañ fiy jël instant bii nii place bi aussi lu ñu fa jël tamit jëriñul dara ndaxte benn condamné bu ñu fa defoon di fa def ay wecc du sew mais soo ko xaymaa dina toll ci ay 45 000 loolu daal laa xam ni jël nañ ko mais à part loolu mooy yàquñu fi dara dul daal kànnaare ñuy yàq yi ak loolu daal xaw na ma kii tuuti quoi waaw. mais est-ce que li ni mel tiitul la. non affaire yi moom daa ci xaw a kii quoi ndaxte man soo xoolee bi mooy daan mën naa xam ne bi mooy 3 fois quoi ñii laal sama place quoi bi mooy 3 fois njëkk lañ ma laal jamono yoo xam ne xaw na yàgg tuuti nag mais war na mat ay 2 ans léegi mais nag tey la ma kiiwaat mais doy na wax daal man même su ma nee sama kër sax sama xel du dal ah. mais léegi yéen mesure nga ci jël parce que l'insécurité bi gis nañu bari na trop jamono yi fi ñu nekk. ah mais xanaa waa police def seen liggéey ndaxte instant bii nii mën naa wax ni ñoom fekkoon patrouille bi ñu def bi mën naa wax ni ñoom ñu ngi ci à chaque fois kon lii nii xam naa dina xaw éviter wu quoi loolu laa ciy wax rek. waaw adjudant yi ñu jéem a gën a njaax gars yi ñu gën a mën a góorgóorlu bu baax a baax daal ndaxte fii en général ñuy dajji place yëpp duñ jóg ay yenn heures yi ay 4 heures ni ngi jóg 3 heures du matin heure boobu day fekk kenn du dox ñoom suñuy patrouille ay minuit ni ñuy patrouille te minuit boobu noonu pour ñun duñu arrangé mu bëgg nag adjudant yi ñëpp dégg loolu ñu xam ni ñoom dañu war di jóg comme yenn heures yi comme ay 4 heures 3 heures mais fekkee ay minuit ni ñuy jóg def ko ñaaw ko def ko kii li ñu koy waxee sax mooy def ko te ñaawteef yi duñu heure boobu noonu ñoom duñu circulé ñoom heure bi ñuy jóg mooy maanaam 3 heures du matin 4 heures ñu bàyyi pour ñu jàppale ñu si bu baax a baax ay ci jërëjëf jëf Alpha merci. aci jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi rek maanaam xew-xew yu ñuy gis ni ci jamono yi mi ngi xew ci biir Richard Toll muy sàcc yi ñu fi nemmeeku dugg ci palaasu jàmbur dajji ko jël alalam kii nag kenn la ki nga xamante ni li ni mel da ko arrivé démb ci guddi yi muy Lamine nekk fii ci Ndiaw Lamine gannaaw bu ñu la nuyoo cas bi naka la demee. gannaaw maa ngi lay nuyu Alpha bu baax a baax di la sant aussi di la gërëm bu baax a baax sa teewaay fi bien vrai que dama lay remercier bu baax a baax ndaxte ba nga dégg affaire bi métti na la trop nga déplacé wu ñëw ba fii man nag affaire bi dama tëdd nelaw ñu woo ma téléphone bañ ma wooyee ni ma avant ñu may wax place bi sax place bi nañ ma njëkk a wax bi nekk Ndiaw ñu ma Lamine sa place bi dajji nañ ko fekk kenn waxaguma place bi quoi après noonu ma gaawantu jóg ba ma ñëwee si yoon bi ba may ñëw ñu waat ma beneen waaye waat ma ni ma sa place bi aussi dajji nañ ko mais ba mu fi ñëwee gis aussi ñu dajji kanaar yëpp ba mu ñëwee ma dugg ci biir ba ma duggee ci biir aussi même kii bi wéef bi bureau wéef bi aussi dañ ko dajji waaw dañ ko dajji mais bañ ko dajji aussi ba mu duggee ci biir bien vrai que li ñu fi jël moom mën naa wax ni loolu matul dara quoi mais am na lu ñu fi jot a laal mais loolu du dara ndaxte loo xam ni moom ñu liggéeyoon démb moom la ñu jot a jël ak benn kandaane boo xam ne mu ngoon fii ci biir lu fi nekk à valeur de 35 000 loolu la ñu jël ak loo xam ni tamit benn kii ci kees bi la ne woon aussi loo xam ni ay 10 000 lay nekk loolu lay tombel daal loolu daal laa xam ni moom loolu lañ fiy jël instant bii nii place bi aussi lu ñu fa jël tamit jëriñul dara ndaxte benn condamné bu ñu fa defoon di fa def ay wecc du sew mais soo ko xaymaa dina toll ci ay 45 000 loolu daal laa xam ne jël nañ ko mais à part loolu mooy yàquñu fi dara dul daal kànnaare ñuy yàq yi ak loolu daal xaw na ma kii tuuti quoi waaw. mais est-ce que li ni mel tiitul la. non affaire yi moom daa ci xaw a kii quoi ndaxte man soo xoolee bi mooy daan mën naa xam ne bi mooy 3 fois quoi ñii laal sama place quoi bi mooy 3 fois njëkk lañ ma laal jamono yoo xam ne xaw na yàgg tuuti nag mais war na mat ay 2 ans léegi mais nag tey la ma kiiwaat mais doy na wax daal man même su ma nee sama kër sax sama xel du dal ah. mais léegi yéen mesure nga ci jël parce que l'insécurité bi gis nañu bari na trop jamono yi fi ñu nekk. ah mais xanaa waa police def seen liggéey ndaxte instant bii nii mën naa wax ni ñoom fekkoon patrouille bi ñu def bi mën naa wax ni ñoom ñu ngi ci à chaque fois
kon lii nii xam naa dina ko éviter wu quoi loolu laa ciy wax rek waaw adjudant yi ñu jéem